ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo ñoo leen ko promettroon ci benn analyse bu ñu defoon ci pétrole ak gaz fii ci Sénégal maanaam délinquants yi nga xamante ne nii Aliou Sall indi na leen biir Sénégal ay dealer yoo xamante ne nii ñoom lay lëkkaloo ngir liggéey alal ci réewum Sénégal laata magam di jugee ci bopp réew mi te loolu lépp nag ci alalu pétrole bi. ma ciy profité tamit ndax xëy na du actualité waaye souvent am na ñuy waxtaanee naan banque boobu ñuy wooyee BDK dama ci am action wala dama ci teewal Macky Sall yor ay intérêt may waat tamit ne banque boobu yi tamit ñu may tuumaal ne maa ko moom wala dama ci am wala dama ci représenté Macky Sall amuma ci benn action même bu tolloog 0,0001%. ci vidéo bii nii yéen a ngi fàttaliku mu doon waat ci téere alxuraan mu doon ab mise en scène boo xamante ni nii daf ko organiser woon di wax ni du actionnaire biir banque BDK liggéeyu fa te itam bokkul ci ñu ko créé lan moo tax ñuy intéressé wu ci banque bii di BDK parce que dafa am benn enquête bu journal espagnol def Espagne di dëkk bi nga xamante ne nii dealer bi nga xam ni mooy liggéey ak Aliou Sall ba créé banque bii di BDK foofu la soxee ko donc journal espagnol boobu noonu def enquête ci banque bii di BDK di xam ne ni dañ ko créé biir Sénégal en complicité ak homme d'affaires espagnol boobu noonu di liggéey ak beneen cousin am pour ñu couvrir maanaam nëbb opération de revente yi nga xamante ne nii Franck Timis def na ko ci bloc pétrolier yi nga xam ni moom lañ ko accordé loon moo tax ci vidéo bi Aliou Sall defoon di waat mu ñuy jéem a nax di ñu bëgg a gëmloo que ni Banque de Dakar jotewul ak dara li nga xamante ne nii mooy kaw Franck Timis bi ak pétrole bi. ma ciy profité tamit ndax xëy na du actualité waaye souvent am na ñuy waxtaanee naan banque boobu ñuy wooyee BDK dama ci am action wala dama ci teewal Macky Sall yor ay intérêt may waat tamit ne banque boobu yi tamit ñu may tuumaal ne maa ko moom wala dama ci am wala dama ci représenté Macky Sall amuma ci benn action même bu tolloog 0,0001%. alors que loolu amul BDK dañ ko créé pour nëbb yenn transaction yi ak yenn versement yi foog nit ñi xam loolu buñ ko génnee ci kaw pétrole bi parce que ñoo lié. léegi nag Aliou Sall ne moom bokkul BDK nekku fa actionnaire mais da leen di wan que ni loolu lépp amul lii benn annuaire la boo xamante ne nii dafay tënk banque ak établissement financier yi nga xam ne ñoo nekk ci réew yu bokk ci UEMOA ci atum 2015 annuaire bi banque centrale des états de l'Afrique de l'Ouest muy BCEAO moo ko def boo demee ci page 176 document bi di ngeen gis banque yi nga xam ne créé nañ ko biir Sénégal Banque de Dakar buy BDK bokk ci Aliou Sall bokk ci ñi ko créé léegi dañuy dem ci page 182 wu document bi te njëgleel ko BDK fii yéen a gis seen ci membre conseil d'administration bu BDK ngeen di gis turu Aliou Sall ci liste bi moom mi ne woon ci vidéo bokkul BDK liggéeyul ak ñoom taxewul dara ci li nga xam ne nii mooy banque boobu léegi document bee ngi nii di wane ni Aliou Sall non seulement bokk na ci conseil d'administration bu BDK mais dafa bokk sax ci ñi nga xamante ne nii ñoo ko sos installation bu banque bi procédures yi yépp Aliou Sall moo ko jëloon en charge. Banque de Dakar comme ni ngeen ko gisee ci annuaire BCEAO bi ñi ngi ko créé ci atum 2015 ki ko géré di holding BDK Financiero Group te promoteur bi di espagnol bi ma leen doon wax sànq muy wuyu ci turu Alberto Cortina délinquant financier bu mag la te siree nañ ko ci ay affaires yu bëri ay juuj njaaj di leen ci ñëw ci kanam Aliou Sall indi ko Sénégal pour ku ñu def seen partenariat gagnant-gagnant maanaam deal boo xamante ne nii ku ci nekk da ci am maanaam utiliser banque boobu noonu muy BDK loolu ci dippee ci monde des affaires mission ad hoc pour lan lewal alalu pétrole gi nga xamante ne nii lépp deal gu ñu nas la pour am alal. léegi leer na naññ que ni Aliou Sall membre fondateur la maanaam dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo sanc banque bii di BDK même bu fekkee ni part yi mu ci am ba léegi kenn xam ko dañ ko nëbb leer na que ni banque bi dañ ko créer
pour yombal ak nëbb opération de revente yi nga xamante ne nii Franck Timis def na ko ci pétrole sénégalais yi. léegi nag dañuy intéressé wu ci homme d'affaires espagnol yi nga xam ne tudd naa leen sànq délinquant financier yi nga xam ni Aliou Sall ak Franck Timis ñoo fexe ba indi leen Sénégal pour que ñu taxawal BDK muy Alberto Cortina ak cousin bi ñi dippee Alberto Alcocer. ñan ñooy ñaari jëmm yooyu noonu ñaari espagnol yooyu noonu parce que waxoon naa ko ci njëlbeenu vidéo bi dafa am ay bande yu mag yi nga xam ni dañu ñëw Sénégal en complicité ak famille Sall Macky Sall ak rakam ci Aliou Sall pour tibb suñu alal jaaree ci pétrole bi yóbbu ko casé ko bitim réew. affaire bi comme ay film duo homme d'affaires yooyu noonu muy espagnol yi di Alberto Cortina ak Alberto Alcocer da leen di wooyaan Espagne Los Albertos. ñoom ñaar dañuy gérer ay société offshore yu bari mën nañ ci lim Swiss Shipping bi nga xam ne mi ngi basé wu Îles Vierges entre 2005 ak 2014 ak Northcroft Trading ak yeneen entreprise offshore. société offshore boo ko déggee mooy nga créer société biir Sénégal alors que ñi ngi ko constituer beneen dëkk ak loi yi nga xamante ne nii bokkut ak dara réewum Sénégal. dëkk yooyu nag ñuy loger société yi holding yooyu noonu ñu ngi leen di dippee ay paradis fiscaux maanaam la plupart entreprises yi ñu fay constituer du ñu fay impôt te dinañ am avantage ñu bañ a xam sax ñi nga xam ni ñooy actionnaires yi maanaam ñi ko moom. moo tax Aliou Sall bu ñu nee du actionnaire biir BDK te itam amul ay part ci entreprise pétrolière yi nga xam ni ñoo sëkk mbirum pétrole fii ci Sénégal ay rey la ñuy def parce que bu fekkee ni société bi dañ ko créé ci benn paradis fiscal comme ay Îles Caïmans Îles Vierges ak yu ni mel mënuñu xam ñan ñoo ko créé mënuñu xam ñan ñoo ciy nekk ay actionnaire parce que dañuy am protection. léegi nag ñaari délinquant yooyu di Alberto Cortina ak Alberto Alcocer dañu am ay société offshore yu bari yi leen di may ñuy def seeni deal ci dëkk yu bari yu ci mel ni tey Sénégal ak mbirum pétrole bi fi feeñ. en 1987 ñoom ñaar tuddoon na leen ci ay affaire fraude immobilière ca Espagne dossier boobu noonu ñu ngi ko dippee woon affaire Urbanor. en 2014 la lépp leer ñu teg leen ay daan cour suprême bu Espagne teg leen ay daan yu métti ñu fay 10 millions d'euros. te amoon na sax avant loolu premier jugement bu ñu def ñu condamné leen ñetti atu kaso yu ñuy tëdd. gannaaw ba affaire boobu amee cas boobu ñu leen tuumaal Alberto Cortina ak Alberto Alcocer amatuñu woon gëdd biir Espagne loolu poussé leen woon ñu retiré wu ca banque bi ñuy dippee Banque Zaragozano jaay seen action banque britannique bii di Barclays. tey homme d'affaires yooyu noonu rawatina Alberto Cortina bi nga xamante ne nii démbam dara rafetu ci ay njuuj njaaj ay deal ay fraude lay def moom la Aliou Sall indi Dakar moo nekk actionnaire de référence Banque de Dakar bi nekk fii nii Sénégal maanaam Sénégal moo nekk ab tuurukaayu mbalit boo xamante ne nii délinquant yépp fii la ñu daw wut si pour lan profité wu ci alalu pétrole bi te loolu lépp ñaar nit kese ñoo ko waral muy Aliou Sall ak Macky Sall. bu ñu noppee ci kaawu espagnol yooyu noonu di Alberto Cortina ak Alberto Alcocer dañuy ñëw ci beneen délinquant bi nga xam ni moom moo nekk ci xolu mbir yi yëpp moom it di liggéey ak Aliou Sall muy Franck Timis. Franck Timis nekkul ni nit ñi dañoo tëb rek di dal ci kawam wala ñàkk am confiance ci moom nit la koo xamante ne nii musul dugg ci loo xamante ni lu jub la bi muy dugg dans le monde des affaires rawatina ci diggu année 90 yi Franck Timis dafa tàmbali comme espagnol yi ñu cité woon sànq créer ay sociétés offshore yu bari mën nañ ci cité Gestel Europa Albion Holdings Regal Group Service ak yeneen ak yeneen. dëkk bi nga xam ni fa la sookee ko muy Roumanie tuddoon nañ ko fa ci affaire mine d'or bu Rosia Montana ca Transylvanie nekk ci centre ouest bu Roumanie. ay tonnes or yi mu exploité foofu noonu moo fa juróon coow ba tax ay junni roumain wàcc ci mbedd yi du benn du ñaar du ñett organiser fa ay manifestations yu dul jeex ci atum 2013. dil yi nga xamante ni def na ko ci àdduna bi yëpp may ko alal jurul jeex d'ailleurs en 2011 alalam ñi ngi ko estimé woon $1 milliard te lépp nag ci ay njuuj njaaj ay teg dil fii corrompre nit ñi fii loolu kese moo ko may alal. tudd nañ ko fi tamit ci ay affaire Sinébar boo demee réewum Australie tëj nañ ko fa ñaari yoon parce que dafa yorewul li nga xamante ni mooy limu Sinébar bu bari. nga jël aussi wàllum corruption du Sénégal rek la ko tàmbalee du suñu réew kese lañ ko tàmbalee tudd ci fànn yooyu noonu. tudd nañ ko aussi ci affaire corruption ci réewum Libéria gannaaw ba mu doon lëkkaloo doomu Ellen Johnson bi ñuy woowee Alvin donc nit la koo xamante ni crédibleul
démbam boo remonté dans l'histoire xool parcours am musul dugg ci lu jub alal gi mu am ci triande corruption njuuj njaaj teg dil la ko amee moom la Aliou Sall indi fii dugal ko suñu pétrole mook ak magam tey gis nga li mu am suñu pétrole lam ci nar a am sax ñun suñu réew du ko am buñ ci taxawul temm léegi nag délinquants yi leen limal fii yëpp la fi Aliou Sall indi biir Sénégal moom ak magam pour teg ñu dil détourner suñu alal yóbbu ko ci ay paradis fiscaux pour que ñu bañ a xam dara waxoon nañ ko de dañ koy baamtuwaat Aliou Sall ak magam bii di Macky Sall dañu bëgg profité ci nguur gi pour am alal bay laa yow mi din tey xoolal Aliou Sall lépp loo xalaat ci ay affaire deal business loxoom taq na ci avant sax ñuy créer Petro-Tim parce que Petro-Tim ñi ko créé en juillet 2012 avant ñuy créer Petro-Tim li mu njëkk a créé mooy ab entité bi ñuy dippee African Strategy Lam Toro ñu ngi ko créé 15 mai 2012 mu nekk benn cabinet boo xamante ne nii dafa spécialisé wu ci wàllum ingénierie de projet coopération internationale stratégie d'investissement et de communication ak li nga xamante ne nii mooy gestion de portefeuille muy ab société anonyme boo xamante ne nii mi ngi ko teg gannaaw ba ñu falee Macky Sall weer ak xaaj kese 1 mois et demi bi ñu falee Macky Sall ci bopp réew mi le profito créé cabinet boobu noonu lancé wu dans le monde des affaires bi mu noppee ci loolu mu créé société bii di Agritrans bi nga xamante ne nii wax nañ ko waxati ko ci affaire corruption bi nga xamante ne nii moo ñeel pétrole bi alalu corruption bi ci Agritrans boobu noonu lañ ko jaarale moom lañ ko viré te moom moo ko créé. Par la suite mu créé Banque de Dakar ak ay associé espagnol am Franck Timis tamit ne ci biir pour nëbb yenn transaction yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci dilu pétrole bi. C'est-à-dire que Macky Sall ak rakam bii di Aliou Sall lépp la ñu planifié woon depuis le début ci affaire pétrole bi pour lekk ci liñ ci mën nit ñi waxuñu pour waxantu dafa am ay bandits ay délinquants yu mag yi nga xamante ni ñoo ne biir Sénégal bëgg a profité ci alalu pétrole bi gaz bi ak lépp luy ressource pour am alal mais tamit sacrifier avenir ay génération yu bare bari. donc lii benn point boo xamante ni dañ ko bëggoon leeral parce que mbir mi dafa gën a yaatu par rapport ak sax ni ko Sénégalais yi di xalaatee dafa am ñeneen ñu sëkk mbir mi ay yeneen nit yu ci dugg ñoo xamante ni ay dealer lañ ay opportunité d'affaires kese la ñuy wër ci àdduna fépp fu ñu ko mën a amee ñëw dugg ci def seen njur njaaj créer seeni société offshore créer ay banque lépp pour lewal alal ji nga xamante ni ñu ngi koy détourner donc loolu faaw ñu leeral ko Sénégalais yi ñu xam Sénégal actuellement fa la toll ñan ñoo laale ci mbir bi yan nit ñoo jógee bitim réew ñëw dugg ci affaire bi pour que ñu xam enjeu yi lan la lan moo tax nit ñi di wax lan moo tax nit ñi bañ a tàyyi ci mbir mii nii. Aliou Sall nag convoqué nañ ko déglu nañ ko mais yaakaar nañ ni buñ ci génnee kaaw BDK bi parce que ñoom instant yi seen stratégie de communication mooy fexe ba BDK kenn bañ a xam ni dafa laale ci affaire pétrole bi alors que BDK affaire la ci biir kaaw pétrole bi expliqué nañ lépp ci vidéo bi te yaakaar nañ ni lépp leer na seen bopp. donc vidéo bi tey loolu la woon jàpp nañ ni lépp loo xamante ni baaxee nañ leen ko ci xibaar leer na seen bopp ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo jaa ngeen jëf.